waxu pari foot la ñuy wax ndax tey ci Sénégal la nature a horreur du vide. dafa am benn société buy def affaire pari foot ci téléphone woo ma. ne ma dañoo soxla sa ay réseaux sociaux Facebook Instagram pour ñu fay la 4 millions ci diggante weer pour nga ñuy defaral influence pour di wax booy ñu jouer. ma ne leen man du ma carte xaalis. te du ma ci xiirtal nit. même bu dëppoowul ak diine sax. sama déontologie daf ma ko may defloo nit loo xam ne dafay yàgg ci facilité ba fàtte ne. li koy may. du nekk carte da ngay dem ba nekk mag sax mu tëne du jeex. loolu ça m'a coûté un peu si sama éthique ak sama déontologie laa sukkandiku. mais tey nag damaa bëggoon a xam lu ci diine wax. yow moom xam naa ne dagan na. ñun ñëpp xam nañ ne d'accord nga ci non je sais il va nous dire après dagan na teg na ko fii ci dalil bi wala dalil bi war a dari rek mooy jeu de hasard yi ñuy def lu ci l'islam digle waaw xam nga lépp loo gis dafa am ay cause dañ nekk ci société boo xam ni percer fi c'est pas facile am fi liggéey yombul te alxuraan daf ñu waxoon ni ndaw sa bi mu ñëwee ca Madiana ànd ak Moussa dafa waxoon ne yaa abati staajirhu inna xayra man stajarta alqawiyul amin c'est-à-dire dans une société les meilleurs profils yi nga xam ni ñoom la ñu war a jël ci wàllu liggéey embauché leen ñu liggéey mooy yàlla daf ko ficelé ci alquran mooy inna xayra man stajarta alqawi al amin mooy da ngay am qualification mais en même temps nga am assurance qualification mooy da ngay am diplôme wala nga am métier léegi ki am diplôme am métier dans une société normale dafa war a am liggéey ba pare al amaana ñëw mooy wóor nga yow doo détourner doo yàq luñ teg sa loxo ki ci war a jot dina ci jot fi mu war a àgg dana fa àgg doo jaawale sa poche ak poche publique société bu mel noonu ñi genre nit yooyu bu ñu fa nekkee dañoo war a am place ci société dañoo war a am liggéey parce que am nga al quwa am nga al amaana donc am nga qualification mais am nga assurance mais dañu nekk société boo xam nit ki dafay am day jàng ba am diplôme am licence am master 2 mënta am liggéey mënta am débouché nga gis koo xam ne am na qualification mécanicien la menuisier métallique la nekk na koo xam ne ingénieur la ci dara mais amul fu ñu ko insérer amul liggéey léegi ñooñu bu ñu bëree dans une société dañuy wut raccourci nu mu gën a yombee dañuy defi mooy indi mu xool lan moo ma mën a may xaalis parce que société bi ñu nekk pour nga tekki du nga yaru du nga baax du nga jub du demoo kaso yóbbuwoo say parents indi waloon ay problème mais fii pour nga tekki te loolu tekki la mais fii pour nga tekki mooy amal xaalis noo ko amee baax na mentalité boobu bu nekkee société bonjour les dégâts te ñun dafa nekk suñu mentalité société mooy amal xaalis yow xale bu jigéen bi noo ko amee baax na di satisfaire say parents satisfaire say besoins yow ku góor ki amal xaalis noo ko amee baax na satisfaire say besoins satisfaire say parents satisfaire say proches noo ko amee baax na léegi loolu du jur jàmm léegi loolu moo indi raccourci yi am ci société bi mooy kii ne man léegi damay nekki góor jigéen parce que milieu boobu da ngay am xaalis kii ne man damay nekki wàllu mode laay def kii ne léegi man pari foot laay def léegi pari foot li tax mu dangereux te garaaw mooy dafa cibler notre jeunesse te société jeunesse moo ko yoree statistiques yi ANSD mu ja def ma gis ko en 2018 mooy la jeunesse sénégalaise représente 65%. Donc 2018 ak léegi peut-être am na lu ci yokk mais xaw ma nu mu toll. on est à 70%. Voilà donc 65% la woon léegi on est à 70% man bi ma mujjee xool c'était à 65%. Donc on a une société. très jeune dañu am société boo xam ne ay jeunes ñoo ci ëpp. loolu atout la pour un développement. parce que boo amee ay ndaw dañuy am force physique am force mentale kooku daf leen di pousser ñu mën a développer. am réew mais force physique ak mentale boobu bu ñu ko utiliser wul ci jeunes yi dañuy dem utiliser ko ci leneen. léegi moo indi raccourci yi mooy pari foot ak jeu de hasard yi dafa cibler notre jeunesse nga xam ne da ngaa waroon a jàngi nekk directeur société da nga waroon a liggéey ñàkk créer entreprise wala nga yore leneen mais léegi yow loolu lépp da nga ko bàyyi. Capacité intellectuelle yi nekkoon ci yow nga waroon a jëriñ sa société jëriñ sa askan jëriñ sa dëkk jëriñ sa pays doo ko def da nga koy bàyyi mu dee nga dem di def ay jeu de hasard xam-xam bi nekkoon ci yow société bi soxla ko day dee. parce que léegi rey nga ko wut nga raccourci bu gën a yomb mooy xam-xam bi nekkoon ci yow tey nga waroon ko créer ñëpp di ci jëriñu xam-xam boobu du génn ci day dee sa xel parce que da nga dem di wut lu gën a yomb. mooy wut xaalis ci anam boo xam ne raccourci la da ngay chercher la facilité loolu mooy li ñu jur tey bu njëkk dañ doon wax ni jeu bi dañ ko interdire les moins de 18 ans mais yàlla xam na ni boo rombee xale yi ndaw nga koy fekk ñu koy def. fii Sénégal amoon nañ fi aada bu baax mooy mag ñi daawuñu nangu ab jeune di carte wala ngay jouer. wala daaw ñu nangu sax mag mu doon jouer wala ngay carte boo ko xamee ñu bàyyi la fi soo dee imam kenn du julli sa ginnaaw boo dee chef de quartier dañ lay wàccee wala nit ñi kaas ba dootuñu la jox benn cër bu fekkee am mag bu nekk ci koñ bi di jouer carte ñëpp dañ naan ni paa bi dafa ñàkk fayda
loolu culture bu baax la woon fii ci suñu société ñun Sénégal mais dañu dem ak la modernité ak ñu dem ba monde bi nekk benn village planétaire nga xam ne tey lii xew États-Unis xew France mooy xew en même temps Sénégal ak NTIC yi nga xam mooy nouvelle technologie de l'information et de la communication boole monde mu nekk benn bloc lépp modernité bi culture yi presque xaw a nekk benn. jigéen ñi sax a ci gën a xër fi mu ne nii pari foot. loolu nekk loo xam ne tey vraiment moom la ñuy gis mu nekk loo xam ne lu yéeme la. jeunesse bi nag am benn engouement riir wuti ko. mais loolu est-ce que loolu du l'islam jur jàmm ci wax. waaw loolu du jur jàmm ci société parce que ay ndaw dañ leen a soxla feneen. waruñu wut xaalis ci anam boo xam ne bu yomb la borom bi sax dafa wax ni. innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan li nga xam ne mooy sàngara ak li nga xam ne mooy carte mu ne yooya rijs la maanaam sobe la donte sobe la ci sobe maanawi la sobe la boo xam ni baaxut maanaam day yàq xel day nësaxal xel waaye day yàq nit ki ci boppam day détruire nit ki sàngara day détruire nit dootu am kattan day détruire sa force physique nga nekk nit koo xam ni doo am njëriñ da ngay feebar ko laal nga dee bëri ay maladie chronique parce que sàngara si moo la yàq mais carte aussi day yàq force intellectuelle ak capacité bi nekkoon nit ki waroon a génn ci moom ñu gis ko da koy détruire parce que moom amin bu yomb bi muy amee xaalis yàlla mu ne fajtanibuuhu na ngeen ko sori mu teg ci la'allakum tuflihun bu ngeen ko soree ngeen am bonheur kon li muy tekk mooy carte ak sàngara nit mënu ci am bonheur da ngay dem ba accroché. beneen bi mooy wax nañu yasalunaka anil xamri wal maysir qul fihima ismun kabir wa manafiu linnas wa ismuhuma akbar min nafihima ñu ngi lay laaj ci wàllu sàngara ak wàllu carte mu ne am na njëriñ c'est-à-dire am na ay vertu yu ci nekk am na benn bonté bu ci nekk am na mbaax bu ci nekk am na lu ci nekk loo xam ne lu mën a jëriñ nit ki la waaye mu ne lor gi moo ëpp léegi ci charia ci ilmul maqasid dafa am lu ñuy tuddee al muwazana bayna al masalih wal mafasid c'est-à-dire dañuy comparer entre li nga xam ne mooy li baax ak li bon ba mbir boo gis waxuma sax ci l'islam de mais même ci ñi nga xam ne dañoo nitee am xel mu sell xel mu baax su fekkee dafa am mbir boo xam ne dafa daje ndox nga am ndox moo xam ne ndox la ndox maa ngi nii mën nga koo naan waaye ndox mi dafa am nëxit léegi naan ndox mu am nëxit am nay risque wala amul risque am na risque am nay risque kon ndox moom bu ko naan baaxul lan moo tax mooy dafa am risque yooyu mën na la le bien et le mal si le mal domine léegi sàngara am na bien ki ko naan da koy fàttaloo ay problème adunaam stress yeeg problème aduna yi mu dem nelawi amaana sàngara bi am neex na sax amaana mais day détruire xelam mu ñëw fii summi tubéyam dem àll fii saaga yaayam saaga papaam toj oto jaambur rey nit tëdd ci mbedd mi jaaxaan léegi lor yooyu moo gën a garaaw carte aussi la même chose moo day tax nit ñi duñ liggéey te yàlla dafa am lu am solo mu wax dane innama yuridu shaytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagda fi l xamri wal maysir yàlla seytaan dafa bëgg indi noonoo ak bañante ci seen diggante jaare ko ci sàngara ak ci wàllu carte moo tax xoolal fu ñuy carte Pape Sidi gis nga fu ñuy carte fu ñuy defee jeu de hasard xulo xeex jamante paaka non nga gis nit ñoo xam ne fa la ñuy jaar duñ tuddante ba faw gis koo xam ne fa lay jaar di rëbb nit ki su ma ko jàppee dinaa ko rey gis koo xam ne sax da koy jaral mu dem liggéey diw moom da koy liggéey ndax lan beneen mooy yow da ngay ñëw teg ma teg Pape Sidi da ngay ñëw teg ma teg ñu ne teel équipe mooy gagné léegi sa équipe boobu gagné yow nga jël xaalis bi yóbbu dama lay jàppal en damay am coûte que coûte bëgg vengeance coûte que coûte fayu jàppal la en moom ñëpp naar bi lañ jàppal en ak ku leen di wax ne leen pari foot baaxul effectivement Oustaz dafa am sama benn xarit bu tudd Mass entre parenthèse la dafa doon dem di liggéey chantier di defar ay mool affaire yooyu mais liggéey bi dafa wow nag wax dëgg yàlla dafa métti mais xaw ma kan moo décidé na ñi ménéber ci chantier yi 2500 lañ leen di fay journée Mass téléchargé application xaw ma pari foot la xaw ma ci téléphone am première joué mu ne match sangam kii mooy gagné jox kii cote nangam ba am ca 400000 Mass day xëy rek toog ci koñ bi di xool programme journée bi match yi comme pas yi ni ñu doon def bi ñu nekkee xale dañ doon romb jàngi benn pas ne la demal fee nga ñaanal ma programme pour mu xool fas yi daw ci ban fas lay miser balaa muy dem jënd ticket mais léegi c'est devenu très grave et à cette jeunesse là on leur dit pari foot dafa xaraam yow ci saa si boole nañ la ci seen propre ennemi yi parce que yaa ngi leen di xañ loo xam ne baaxul d'accord nga ne pari foot baax na xam nañ waaw bismillah pari foot kenn mun la wax fa la xaraamee ci alxuraan wala sunna amul wax nañ ñu ko léegi waaw dafa naan ko yàlla bu mu naan almaysir boobu dafa ne alxunmu bilaa xurmin mooy alxunmu ku wax loolu taarifu maysir non alxunmu boobu kat moo ko wax waaw maa ngi ñëw borom xam-xam ñoom ñoo définir almaysir non xunmu bi nga waxee da nga ne yàlla dafa wax kat moo ko wax non dama ne yàlla bu mu naan almaysir bañ koy définir dañ ne almaysir huwa alxunmu bilaa xurmin mooy nga xamle mooy nga gagné loo xamante lu yomb la
te pari foot liggéey la boo xamante ni booy dañ ci def seen xel Pape Sidi maa ngi ñëw seen xel ak seen yaram da ngay jógee fii dem unité 16 wala unité nangam dem jëndi ticket nga ni nga def équipe bi code 27 mooy équipe bu ne day dugal. yow da ngay pari foot. bu baax wala nga def 19 mooy match bi day am 3 bi wala nga 17 day am 2 bi wala nga def 1 équipe bi recevoir day gagné wala nga def 2 équipe bi nga xam te moom moo jël moom mooy gagné Pape Sidi mu nekk liggéey boo xamante ni Pape Sidi booy yi ñu ngi ciy am lu ne Pape Sidi 300 francs nga am ci Jakarta wala nga am ci cag-cag di ci liggéey parce que wax nga ko sànq nga ni liggéey amul ci booy jàng nañ ba pare amuñu liggéey léegi ñaar moo mën a oustaz booy liggéey pare foo ñu sàcc non sàcc dagan na bo ci tànn non sàcc dagan na. dagan sàcc dagan na si solo logique yow. non du ko sàcc dagan na. non non sàcc dagan na. pari foot bu dee carte bu daganee sàcc dagan na. du dañuy carte. waaw dama oustaz dañuy carte pour am liggéey. day sàcc pour am xaalis non. oustaz irtikaab day sàcc pour oustaz irtikaab xafu dara rey na damay laaj. waaw kii sàcc day irtikaab xafu dara rey ni waaye nga sàcc léegi kii sàcc day irtikaab xafu dara kii dem di sàcc. oustaz dafa irtikaab xafu dara rey ni selon yow règle yi nga teg. oustaz booy ñu ngi ci am lu nekk ci pari foot. sàcc yaa ngi ci am lu. waaw dama la ñu ngi am oto ñu ngi am man gis naa ko Pape Sidi mën naa la koo xamante dafa doon génte j'ai pari foot 300 francs am ci 300 000 wala 400 000 génte bu ne am na koo xam ne dafa dem sàcc 10 millions waaw moo gën a bëri 300 000 sàcc dagan na waaw non sàcc am na fu muy daganee kay sàcc dagan na am na fu muy daganee waaw bu nekkee loolu laa bëggoon Sénégal yi dégg fekkee jamono non loolu laa bëggoon Sénégal yi dégg mais jamono ma jaa boo amee xiif am liggéey am ki sàcc pour dund non sàcc pour dund même bu dul loolu xataab benn ngente de sàcc pour ngente nga fi wax sànq. warafal naa pari foot 300 Pape Sidi booy amuñu liggéey da nga am sax ay fans parce que yaay daganal lépp. Pape Sidi booy amuñu liggéey ñi agressé amuñu liggéey booy amuñu liggéey ñi agressé amuñu liggéey am na loo xamante ne bu ñu ko defee donc mën nañu am dara ñi agressé pour am dara jël ticket bi di xalaat réfléchir tey Liverpool ak Chelsea kan mooy gagné di xalaat di calcul loolu énergie ngay kii énergie ba pare ñi agressé énergie la ñuy teg yow ban heure nga fiy jaar jënd seen jaasi bi xaalis lañ ko jëndee jaasi bi xaalis lañ ko jëndee xool ban heure nga fiy jaar xool fan lañ lay dóor jaasi pour nga tëdd non bul comparé énergie la kii rey nit la te rey dafa xaram énergie la mais dafa xaram texte bu leer lan moo aram texte rey dafa xaram texte bi araamal nit amee texte bu araamal rey noonu la amee texte bu araamal carte ba texte la innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlam rijsun min amali shaytaan kooku dafa leer nañ beneen bi moom mooy arab yi li tax aay bi wàcc ñoom dañ doon def ay gëléem yoo xam ne course gëléem la léegi man ak yow Pape Sidi dañuy parier ci gëléem bi gagné man ak yow dañuy parier ci ban gëléem mooy gagné su ko defee buñ parier ci gëléem bi gagné yow nga teg ma teg léew des fois gëléem ngay teg des fois nga teg fas des fois nga teg ay ngànnaay xeej wala leneen man sama gëléem bu gagné ma jël loolu ma jël ko suñ borom ñëw tere leen loolu des fois daanañ dem ba gëléem bi gagné après ki nga xam ne moom moo gagné day ñëw jël gëléem gi rey ko séddale ko nit ñi ku nekk am yàpp loolu mooy li yàlla wax ni carte ak sàngara am na njëriñ li foofu la nekkoon mooy gëléem gi gars yi dinañ ci bénéficier waat waaye lor gi moo ëpp njëriñ li kon am na njëriñ loolu yàlla moo la ko gën a xam wax na ko njëriñ li moom am na mais taxul mu dagal dane am na njëriñ waaye lor gi moo ëpp léegi dara su amee njëriñ lor gi ëpp araam na xanaa Pape Sidi loolu leer na ni ba jëkk leer na mais moom dafay daganal lépp waaw moom boo liggéeyam lay def xam nga bi mu waxee man xam nga kañ laa ba pare ci kii bi mu waxee ne sàngara boo ko naanee te mandiwoo amoo bakkaar man ci jour boobu laa pare ci moom ma xam ne attan naa daganal lépp ci àdduna bi mais léegi pari foot yow da nga am aaya bu koy daganal mais man dama ne Pape non moom da koy def ci darura bi comme benn affaire moom mun naa la ko jëlee moom da koy def ci darura bi comme darura boobu ngay bàyyi tey moom darura bi nit ñëwee ne ko damaa soxla sa sœur darura laa nekk mu ne ko jëlee non darura bi moom tey da nga koy bàyyi parce que darura bi tey dañ ko bloqué oustaz jeu de hasard wala pari foot ndaw ñu bëri ci Sénégal 5 millions ñu ngi ci ñaata 5 millions emplois Sénégal yooyu ay jeunes 5 millions il a même des chiffres Pape Sidi ñi ciy liggéey sax boo bu ñu wéetee ak yow des fois sax ñu duwale nit ne la vraiment maa ngi ci mais sama xel dalul maa ngi ci nag mais su ma amee feneen dinaa dem ñàkk pexe ma ci dugal naa ngi ñoom ñi nekk ci milieu bi xam nañ ni di liggéey maanaam nekk ci bureau yi laa waxuma ñuy joué de mais oustaz ñi nekk ci direction yi nga xam ne ñoo yore affaire bi naan yu vraiment affaire bi boo ci nekkul sax munoo xam naxaate ci ak tappale gi ci nekk xaalisu pari ak ni ñuy jëlee xaar borom bi dafa wax ne wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatil xaalisu pari foot ndax dem na maanaam bu leen lekk seen alal ci seen biir ci forme boo xam ne neen la ak naxante la te dama lay ñaan nga woo spécialiste économie wala nga woo ñi nekk
Lonase. ñu wax la jeu bi décortiquer la jeu bi ñoom nan lañ ko tegee naka ngay participer ñoom lan lañ ciy gagné ñu ci joué lan lañ ciy gagné ak jeu bi yan règle moo ko tëral naka lay demee bu gis nga loolu bu ñu ko décortiquer woon mu leer ci bopp sénégalais yi nga gis lu bizarre parce que mais Lonase cette fois-ci ils ont été très lents. Effectivement. ba booy télécharger ji application yoo xam ne nekkul sax Sénégal. Effectivement. ci yeneen réew la bàyyi ko. Effectivement. booy dañuy télécharger application bi te li ci gën a graaw mooy xale yu jigéen yi léegi dañ cee bokk. dañuy télécharger application bi seen téléphone. xam nañ code yi xam nañ ko jouer. dañuy laaj damay gis sax benn maire buy def vocal ay ci groupe WhatsApp yi. naan non kii Liverpool rey na ma ay naar bi yóbbu na sama xaalis je me dis bah ils sont en train de se de yow. en général oustaz dafa am loo xam ne mënuma la koo weddi. non Pape Sidi yow da ngay weddi lépp. non weddi ma luñ fi wax da nga naan dagan alxuraan yàlla moo ne yàlla moo ne wayn kaana zu dama lay tagg baal ma yeggal dama lay tagg oustaz in kaana zu usratin fa nazila maysara fa alxuraan naziratun fa naziratun ila maysara ila maysara loolu muy tekki yàlla nee na bu fekkee da ngeen ne jafe-jafe boo xamante ne dëgg métti na ma ngeen def carte alxuraan la mu ko din fan loolu mën ngeen lan la carte jéggi loolu la wax wayn kaana zu usra Oustaz Amar Dia firi ma ay bi kon ngir yàlla man dégguma ay bi kon waaw moo tax ma ne la waaw firil ma ko naa ñu lay seetaan dinañu ree ba sonn merci firil ma ko balaa ngay tafsir balaa ngay wax ñu ngi rey fii commentaire yi gars yi waaw firil ma aay boobu ci wàllu bor lay wax dama xool aay bi li ko jiitu ak lu tege ci ginnaaw ci wàllu bor ci wàllu bor lay wax ay boo ci wàllu bor bu fekkee da ngaa nekk ci jafe-jafe déedéet ay boo ci wàllu bor de Allah almustaan ay fa la commencé moom xam naa fa la ñuy tëjee aay boo xam ne ci alxuraan ñi jàng ak ñi jàng ban ay yaa xam ngi nañ leen na amul isa tadaayuntum wala moom la isa tadaayantum la wala déet yow kay pare naa aay bi waxul ci bor jeex na ñi waxul ci bor yéen ñi seetaan xool leen niveau bi waa ji di waxee nee na aay bi waxul ci bor léegi extrait boobu oustaz waxal ak man waxal ñu jàppale ñu ñun ñi nga xam ne yemuñoo ki yéen Aliou extrait boobu mu génnee ci aaya boobu di wax ci bor ndax dafa daganal non jouer de hasard nit su fekkee ne dafa ñëw leb la nekk ci jafe-jafe nga yéexe ko fa naziratun ila maysara nga yéexe ko ba mu nekk ci yomb-yomb ba mbiram jàppandal mu ñëw fay la aay bi loolu ko tax a jóg yaakaar naa kenn nit ci àdduna wala benn borom xam-xamu tafsir bu bëgg a firee aay bi ne maysara foofu mooy carte moom loolu moom parce que baat bu nekk dafa am lu muy tekki fa mu nekk yow du maysara day tekki carte rek fu nekk foo gis ci alxuraan wala foo gis ci làkk arab wala ci hadis indi nga ma fee maysara indi nga ma fee maysara loolu wax nga ne dëgg yàlla nag moom may la fi nit ki niveau am toll ne ni ko mën a yow nga bañ ma nangul maysara firiwul carte fi yow man nangul la fir la carte parce que loolu ban kii man indi léegi man problème bi ma am mooy pari foot ñu ngi koy def ci réew mi et ça va pas s'arrêter maintenant xam naa suñu wax ji dina xëy na gën a téewaat loo ñi nga xam ne dañu téewoon seen bopp ñu ngi koy gën a moderniser ak yeneen forme yoo xam ne fi ñu jëm nii ci 2022 2023 da nekk ay jeux yoo xam ne électronique lay gën a nekk sa appareil ngay toog di jouer di gagner boo gañee xaalis su ko defee li ñuy yóbbee mooy jeunesse boo xam ne dañuy toog duñ liggéey bëgg la facilité léegi boo lim lay tàmmal xaalis boobu soo ko amul léegi da ngay sàcc xaalis boobu sa amul sa xaalis papa ngay fekk war a dem jouer pari foot amoo nga fekk ci poosam benn 10 000 yóbbu dépense yaay bi mu tegoon nga jël ko daal di yóbbu sa sœur xaalis bi mu fi bàyyi woon nga yóbbu li ñu waroon a fayal facture bi nga jël ko daal di yóbbu bu yàggee nga romb ko da ngay dem ci koñ bi di wër nga romb ci jàkka ji gis ne kenn nekk fi nga yóbbu keesu jàkka ji daal di ko yóbbu keesu jàkka ji dem jouer ji ko ay pari foot ak PMI fa lañ jëm ndéem jënd kilo ak xaaju genn wàll liibar ci dugub jaay lu manqué kilo dafa xaraam ci l'islam lu ñuy wax kashbul halal loolu la ñuy tuddee tatfif waaw li ñuy wax kashbul halal bu ko nit ñi di wax mooy faggu lu leew ak jéem koo dundee wax dëgg yàlla pari foot mën nañoo ñaaw njortu ci ne wax dëgg yàlla dama cee ñaaw njort non boo ñu ci am lu nekk Oustaz Omar laa faale man faale Pape Sidi Fall boo ñu ci am lu ne di ci am yow mos ngaa gis koo xam ni dafa nekk millionnaire wala milliardaire ñu ne ci carte la ko amee mais ci ay casino ci yeneen réew am na ci ay casino bu barkeel kooku seetaan ko kooku seetaan ko boo ko seetaanee boo yàggee tuuti bu am problème banque ñu saisir ay BM waaw Buffon góolu Italie ak ñeneen bu yàggee tuuti lan lay am mooy day am problème fiscalité xaalis daanu parce que borom dafa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat yàlla dafay barkeel xaalisu azaka waaye xaalisu riba borom bi dafay rocc ci barke bi mën naa bëri mais barke du fi am moo tax ngay dégg benn waaye bëri woon xaalis amee ko ci jeu de hasard carte yi day jékki-jékki daanu zu usratin fa naziratun ila maysara àggaleel aay pour nga xam ne waxul ci wa anta saddaqu looy saraxe carte bañ koy saraxe ça dépend ci li muy saraxe rek sa carte mën nañ ko saraxe ça dépend rek Ousmane waxu yàlla kenn du ko fooy nag nañ waxante dëgg non nañ waxante dëgg aay dañ ko bàyyi fi mu nekk aay bi ci bor lay wax ci bor lay wax fen kaana zu usratin waa ji bu fekkee dafa nekk ci jafe-jafe fa naziratun na nga ko baal yéexe ko ila maysara ba mbiri yomb ci moom wa anta saddaqu soo ko mayee nag xayrun lakum moo gën ci yéen
aay bi waxul ci li ngay wax bu ko dugal foofu ngir bëgg nag animer émission wala bëgg nag c'est très dangereux alxuraan kenn du ko fooye aay dañ koy teg fi mu nekk Oustaz léegi ban comme aaya boobu génne nañ ko ban aaya nga am pour sukkandiku ne pari foot jeex na boobu la maysara boobu la ñu firee carte maysara waaw léegi maysara boobu tëj nañ ko léegi yow maysara boobu firiwul carte bi mu bëggoon a firi may indil ko benn qaida boo xamante ni dafa bokk ci faron ad-daruratu bil mahzurat mooy ad-daruratu qadar bi qadariha balaa ad-daruratu qadar bi qadariha darar dafay nekk bañ naan tubihul mahzurat dara am na darar amul mais booy amuñu liggéey non sa darar boobu teggi naa ko parce que nee naa la nit bu ñëwee wax la sa sœur loolu doo ko nangu waaw mais booy amuñu liggéey Pape Sidi waaw Pape Sidi booy amuñu liggéey waaw ki amul soxna nag léegi bëgg a njaalo day ñëw jël sa sœur nga ne ko darura mu def bu accepté loolu rek baax na mu def istimna bu génnee léegi bu génnee léegi nga am problème mu def istimna ma d'accord naa non déedéet non mu def istimna moom mënta def istimna jigéen la soxla non mu def istimna moom bëgg ko ñu ngi jeexal may leen ñu terminer rek ndax ñu ngi ñuy def signe ne waxtu wi dañaa yegg si ci cëppaandaw gi waxtaan wi nag neexoon na te liñ ci jublu woon moom mooy wax Oustaz Ousmane Niang nag moom miinees na ko yii moom tàmm nañ ko ci moom ñun ñii nekk ak moom aljuma bu jot waaye Oustaz Oumar xam nga li gën a neex ci mbir yi mooy tey daa dal ci doomu bàjjanam yow da nga koo mayul turu puso man kontaan naa tey marquage à la kilo ay Oustaz yoo xam ne keer lañ jógee mokkala guñ da nga leen di laaj ñuy liir pour tontu la yooyu la fi doon dalal moo tax tey da nga ko def nii kontaan naa ci yow jërëjëf. di ko sant bu baax macha allah. macha allah borom xam-xam bu mag la. waaw voilà. macha allah te da la koy wax ci nasaraan laataa mu la ko wax. merci di rafetlu xam-xam te tey dafa war dem fekkee benn ubbi juma. la waroon fekkee Malika wala. mu bàyyi ko. ndax émission bi. macha allah donc xam-xam génn na ñuy rafetlu bu baax ak donc toog ak borom xam-xam dafa neex ci waxtaan. kon ñu bàyyi ko mu sant Sénégal. ah waaw tey de moom oustaz. sa waa ji yow ñi xamul ne. moom day ut lépp luy contrat. waaw day animé émission bi. day ut lépp lu contradictoire ñëw jàll ko pour ki ñu jàkkaarloo lu génne xam-xam mais malheureusement des fois dañuy jàkkaarloo koo xam ne xam-xam bi mag moo ma yem bëriwul du mën a argumenter dara waaye moom fu mu commencé aaye yow yaa ko yeggaleel sax ne ko waxul loolu tey da nga am problème tey dara daganul oustaz ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm sant Pape Seydi ñu bàyyi la nga tàggoon teeg ñi la doon seetaan parce que bëgg nañu la doon bëgg delluwaat di gërëm ñi doon suivre 2STV di sant yàlla mi ñu jàppandalal ba ñu mën a wax émission bi ni ñu ko bëggee fecc suñu làmmiñ ba li ñu bëggoon a wax ñu wax ko